salaam la famille, j'espère que si jàmm bu baax a baax mais doom ja ndey ji nag biñ koy wax Yacine mi ak doom bi di Karim ñoom ñaar ñoo tax ñuy wax ndax gis ngeen Yacine xam ne moom jubul kon doomam bu jubul mënu koo teg ci njub moo tax gis ngeen ñoom ñaar seen problème du neex rek la moo tax Abdou Karim lu mu bëgg a def daf koy def su bëggee caaxaan day caaxaan parce que sa yaay caaxaankat la kon yow mënu laa tere caaxaan boo bëggee caaxaan léegi moo mën a nekk sa yaay doon caaxaankat nga judd yàlla na toll nga doon ku baax di jéem a waxtaan ak sa yaay fexe mu baax waaye sa yaay bu nekkee caaxaankat yow nga tegal ci yoonu caaxaan pour moom mu jubbantiwaat la moom c'est impossible ndax gis ngeen Karim mbaq na yaayam muy trompe ki nga xam si moo di papam te gis ngeen papam mi ngi ci biir kër gi bu dégg ba cëg jox ki nga xam si moo di yaayam bopp ba pare yaayam doyluwul ci li papam yor mais génn di xool leneen lu góor yor te xam ne ne góor moom bis bu nangoo toog ci jabari jàmboor rek leen na tax muy jot ci moom am ak moom ay rapport sexuel loolu dong moo koy dugal ci jabari jàmboor ndax xam nga ne jabari jàmboor moom mënoo faa am leneen du dul fo kase nga fa mën a def léegi rek jabaru jàmboor joo gis muy topp góor goo xam ne du jëkkëram moom amul ci kisaaka day taxawaalu day caaxaan moo tax Karim mbaq na yaayam muy caaxaan te moom buy caaxaan yaayam mënul ci moom dara la ko mënalul lu dul jéem a négocier ak moom ba ko mu caaxaan moom mu caaxaan sinon ñoom ñaar ku nekk kalaakel sa morom dir bi jeex tàkk ñaari wëyu moom ñoo mën a ànd mais gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di góor a jëlul benn leçon ci ki nga xam ne si moo di yaayam ndax yaayam du jigéen bu baax du yaay boo xam ne exemple la boo xam ne si doom daf ko war a déglu tout le temps ci ay waxam ak ay jëfam gis ngeen yaayam bi mu ñëwee ci kër góor a fekk na góor ak jabaram ñoom ñaar ñu ngi dund bànneex ñu ngoon ci jàmm ak salaam mais yaay góor a ñëw na fexe ba jaxase ki nga xam ne moo di góor a ak Aïda ba ñoom ñaar dootuñu laale mu fexe ba génn Aïda kër gi gis ngeen xaritu Aïda bi nga xam ne si ne jamono ji moom la tëg bët pour mu ñëw ci kër gi kooku bés mu ñëwee moom yaay góor bi dafa jàpp ne da ciy am sens mais bu ñëwee jafe-jafe lay doon ci moom ak tolof ndax jigéen bis boo defee say pexe ba dugal ko ci kër bis bu ñëwee ba esselé wu yow du la may jàmm ndax xam ne ne pexe yi nga def ba dugal ko fi mën ngaa defaat pexe yu mel noonu ba indi fi keneen kon moom bu ñëwee première mission leen lay doon muy yow naka lay def ba écarté la ak sa doom ba dudoo ko mën a jaxase ak sa doom parce que xam na fi nga jaar ba takk ko léegi bu la sitaan yi di nga jaar foofu ba takkaat keneen indi loolu moom jigéen juy def ay lëx mbóot war nga ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne lëx mbóot yi ngay def pour dàq nit boo indee keneen ko bu ñëwee comprendre na li ngay def balaa def dara da lay jéem a écarté ba pare doog di taxaw nag dëggal boppam samp jaaga góor moom vraiment war naa tirer leçon ci nga xam ne moo di yaayam nga xam ne ne yaayam du jigéen boo xam ne si ne jigéen bu gën ci jigéen ñi la kon waroon naa tax mu xalaataat bu baax digganteem ak jabaram lan la war a def ba jotaat ci jabaram ndax xamoon na ne mu yurul jabar ci bon yaayam moo ñëw di wax mu gëm wax yaayam sans mu déglu jabaram moo tax góor tout le temps war ngay bàyyi xel bu baax a baax yaay sa yaay la dëgg la mais bu lay wax dara ci sa jabar bul tëb rek réagir wala ngay tëb rek gëm li la sa yaay wax à 100% donte ne di nga ko bàyyi xel nag xool lan moo waral coow li mais gëstu lu baax ndax sa jabar li ñu koy tubaal moo ko def wala defu ko ndax parfois yaay ak jabar am yenn xuloo yu ndaw dawal dox seen diggante ba tax yaay moom du bëgg dul sa jabar génn kër gi donte ne baax na ci yow mais moom du xool loolu parce que soxna si neexu ko rek ñu ko génne kër gi lay xool sama gars yi vraiment amul biir si moom ñuy jàngal sew yu nekk ci biir kër yi nga xam ne doy na wax trop sama gars yi foofu laa am vidéo bi tey den jox rek dee ci benn vidéo incha allah képp ko xam ne si nag amul biir si bi gis na ci sa bopp may ma kër aussi ci commentaire yi jaa ngi jëf beneen incha allah